bokk yi gannaaw bu nu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi dénk sunu bopp ñun ñëpp ñu maase fab sunu tànk teg ko ci taqwallah sunu kem kàttan taqwallahi xaqa tuqaatihi moom moo fi nekk ak taqwallahi mastataana ñaar yëpp mu ni su ko tëleendoo na ko mag mu baax ma waxe woon Sëriñ Saalihu Mbakke taqwallah nag mooy fab sa tànk teg ko ci li yàlla digle te fam koy tere doo ko fa seen mukk jëfe ndigal yi bàyyi tere yi di déglu tey dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan tàggat nag am na ku mu jàkkaarloolu ku niroog moom lool ñu di ko wax wulli tàggat ana mooy lan ki ngay tàggat bu fekkee yaa nga woon ca kaw nga wàcc ba tolloog moom fa ak déggam di toll fa ab gisam di toll ba miin la ba bëgg laa doon miin gam lay miin ca nga koy wàlle la ne fa yow ba fu mu génne ñu xam ne kii kat xamaguñ ko woon waaye ak a niroog diw ay jëf gis nañ fi ay bàyyi ma yoo xam ne dañu leen di tàggat ba jëfi nit kese lañuy def yooyu nga xam ne nit ñi dañ ko yar ci seen kër yi danañ ko tàggat ba bu ñu àndee génn dem ca dëkk ba du fa tur ndox te ñëwut ci kër gi sakkantuma dafa def leneen loolu mooy tàggat dañ koy niteel alxuraan mi ngi ñuy wax ci yi nga xam ne dañuy tere ku ko lekk xaraam ba yàgg mu dugg ci yi nga xam ne mënees na koo lekk dagan naa lekk ba mu koy lim na ca loo xam ne ka nga ja la nga ko jàmm di ko jëli su ko jàppee ci paddu ba mu faatu it ba mu dee it bu ñëwee mën nga ko lekk wa ma allamtum min aljawaarihi mukallibina tuallimunahunna mimma allamakumullah mooy dañ leen tàggat waaye wulli nag danañ ko def gëléem danañ ko def nag soxlawoo ca dara lu may mu di la sëfal dong ak a sippi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag daf daan tàggat ñoñam ba buy wax dañ naan kott di déglu buy daaneel rek ñu dox jëm ci lam leen daan wax nag nam ko tudde woon tuddewu ko woon sañ bañ waaye ak laabire la ko tudde woon ku ko def fa lahu ku ko defut fa alayhi bis Abu Hurayrata nee na daf ne waat yi may bëgg a wax su ma ko waxee ba noppi ana kan ci yéen moo koy jël fas ko yéene jëfandikoo ji du ca yam waaye daf koy fas yéene jàllale ku mu gis jàngal la ko ba nga mokkal ko di ko def ni mu koy def Abu Hurayrata nee na man mii maa ko ne maa ngi nii ya rasulallah te bam ne maa ngi nii keneen newut maa ngi nii waaye dañoo jàpp ne ñëpp la bëgg a jox te ñëpp fas yéene jël te dawuñ xëccoo dawuñ ŋaayoo kenn ku nekk la ko yonent bi jox bu fekkee ci moom la ko yemale yéene nañ ko ko ndax xamoon nañ ko bu baax ndax tàggat na leen bañ dégg ko bu baax a baax ci ne ay waxam du yem ci jotaay bii du yem ci dëkk bii du yem ci réew mii day wër fépp ndax jàngoone ci alquran wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin
nee na ba ma ko ne maa ngi nii ya rasulallah maa ko fas yéene déglu dégg ko dem di ko jëfe te danaa ko jàngal ñeneen. nee na mu téye ci ab loxoom ne ko benn bu ma wax bankal ci sa waaraam yi benn baaraam mu ne ko bismillah mu ne ko ittaqil maxaarima takun abuda nnaas. soo bëggee bu ñuy lim ñi dàq jaamu yàlla ci jaami yàlla yi kay lim bu la xamee yow lay gis a teg ca kum cay teg bu la xamagut it bis bu la xamee dana àndal ñam limoon teg la ca bopp ba doo la lim keneen nee fa ñukk mboolem luñ ne lu xaraam la rek su boobaa kenn dàqatuloo jaamu yàlla. mu bank benn baaraam mu ne ko warda bima qasama allahu laka takun agna nnaas. lu la yàlla jox yàlla mooy joxe lu la yàlla jox nu mën a toll doyloo ko te sant ko ca soo ca saxee kenn ëppaleetu la alal doylu mooy alal. mu bank benn baaraam muy ñaar mu ne ko wa ahsin ila jaarika takun mu'mina. sa dëkkandoo na fexe ba xam ne yow mii yaa ngi dund imaan gëm yàlla gi yaa ngi koy feeñal ci jaamu yàlla ci jaami yàlla jaamam ñi di jaamu yàlla ci jaami yàlla yi ba sa dëkkandoo lu àdduna yàgg-yàgg bu mu gis luy jóge ci këram jëm si ci sa kër lu dul lu rafet rek. dëkkandoo nag gën naa yaatu ki nga sësal kër wala ki nga bokkal koñ ki nga bokkal dëkk bi ci la bokk ki nga bokkal réew mi ci la bokk. li ñu rëdd léegi sax tudd ko fii daan réew mi fi la yam réew mi fay la tàmbale ñooñee ca lañ bokk. fexeel ba bu dara lu dul lu jag jóge ci yow jëm ca ñoom mag ñi daan nañ wax ne lu ma lay yéene yàlla naa ca jiitu kon lu baax rek la lay yéene. mu bank mu ñett ñeenteel ba mu ne ko wa ahibba linnaasi ma tuhibbu li nafsika takun musliman. deel def loo bëggal sa bopp nga yéene ko ñëpp wala sax bu dara ñëwee loo xam ne matut ñëpp nga bàyyee leen ko te toog su boobaa bu ñuy lim muslimuuna yi kenn du la ca jiitu ndax da nga ko fësal nit ñi gis ko ci kaw. mu bank ñeenti ca waaraam juróomi waaraam ya mu ne ko baaraamu day bii nag moom mooy wala tukthiri daxika fa inna kathrata daxiki tumiitu lqalb. dil néewal looy ree ba tax xaaju xanaa xamoo ne foo toll di tex-texi day rey ab xol day rey ab xol ba la xol ba war a toog di xalaat dootu ca xalaat dootu liggéey la mu war a liggéey ab xol la ca war a jiitu mooy toog di xalaat suñu borom. doo xalaat jëmmi suñu borom ji waaye da ngay xool ci mbindeefam yi lenn lu ci nekk nga xool ci jëmmi suñu borom ji su boobaa doo lor kenn doo lor leen. mas naa wax ne moom sallallahu alayhi wa sallam wallahi law taalamuuna maa alam la daxiktum qalilan wala bakaytum kasira. wallahi maa ngi wàcc yàlla ne su ngeen xamoon li ma xam du ngeen reelu ne gàññ de waaye ku leen séen bu leen fekkut ngeen di jooy itam yéen a nga nàkk gañ-gañ. moom la alquran santaane ne fal yadxaku qalilan wal yabku kasira. bokk yi juróom yooyu mooy wan gannaaw lu xaraam doy na sëkk ak jaamu yàlla waaye rafetal jëme ci sa ay dëkkandoo it doy na sëkk ñu naan kii mu'min la maanaam mi ngi ko fas ci xolam di jaamu yàlla ci biir jaame yàlla yi te da koo jëf. moo tax alquran ne woon qaalat al a'raabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadxul al imaanu fi qulubikum. daane am na ci gaa yi ñu wax ne al mu'minuun lañ amanna billah yàlla ne ko nee leen
nañu wax ne aslam naa dugg nañ ci lislaam di kër yi dama ko dikk rek waaye iman dëgg moom nit ki dana dox lu yàgg door caa àgg la cay gën a fes mooy ki mu dëkkal du xam ci moom ab safaan lu nit ñi mën a wax ci yow tudd na ne dëkk lu yaatu la waaye luñ mën a wax ci yow buñ mës a xam say dëkk moom buñ mës a xam mukk lu dul lu baax ci yow nee na ko su boobaa takun mu'minan waaye nag su fekkee li la yàlla jox da nga koo doyloo li la yàlla jox pas-pas ci la bokk pas-pas bi mu war a fas ndigal yi mu la jox nga war a jaamu yàlla guddi ak bëccëg di jëf ay ndigalam di bàyyi ay tereem loolu ci li muy joxe la bokk nee na ku ca yam kenn gënatu la ëpp la alal ci nit ñi waaye nag koo xam ne li nga bëggal sa bopp nga bëggal ñëpp te kenn du bëggal boppam ab safaan nee na su boobaa kenn gënu la nekk muslim waaye nag koo gis muy tax-taxi di ree xamal ne ab xolam deena moytu ko bokk yi nag melokaan yooyu buñ ko tënkee rek mooy nit ki kon su dee jëfe ndigali suñu borom yi bàyyi yim tere mu'min a nga noonee ci biir pas-pas ba waaye muslim a nga noonee saa bu faatoo nit ñi mën koo seereel ne kii muslim la woon jullit la woon waaye nag jëfe ndigal yépp doo ca génn benn bàyyi yiñ tere yépp doo ca def benn ku ko def moom lañ naan kii am na taqwallah moo koy atte ñooña moo ña suñu borom farewoo ñooña nag suñu borom nee na ci alxuraan jërut ñuy rët jërut ñuy tiit ndax lañ yor moo dox seen diggante tiit ak ragal ala xanaa yëgu leen ne inna awliya allah laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun mu mel ne dañ koo laaj ñooñu ñu doon mu ne allazina amanu wa kaanu yattaquun ñi nga xam ne dañoo am imaan gëm yàlla gu wér ci seen digganteeg yàlla waaye nekk ay muslim yu wér yu ko jëflante seen digganteeg nit ñi lu ca tege lahumul bushra fi lxayaati dunia wa fi l axirati te kat su xasee ba nekk foofu yàlla bind na ko ca tuddutu ko far la tabdila li kalimatillah kon boog yàlla na nu yàlla def ñu doyloo li ñu yàlla digal te yam ca doyloo ko su boobaa kenn ëppatuñu alal waaye yàlla nañu yàlla dimbale ba suñu digganteeg suñuy dëkkandoo rafet yàlla noonu yàlla dimbale ba luñ bëgg rek la ñuy bëggal ñëpp fekk na moom la ñuy bëggal suñu bopp ba àgg ci lu ma la yéene yàlla naa ca jiitu am na sax keneen ku ko gën a yaatal nee na néeg bu ma la yéene nga dugg ca yàlla na nebe daanu ci sama kaw baat la bu gàtt te yaatu lool kon boog ku am njaboot fexe ko tàggat ko mooy fexe ba mu bëgg a mel ni yow la koy wane mooy da ngay bu fekkee yaa nga woon ca kaw ñu dala fa xool da ngay wàcc ba agsi ci suuf ba tolloog moom ndax ñooñu mu junj léegi ku ne xam na ne yàlla attewu leen ci li mu ñuy atte waaye su ma nee dem ba saa bu jëfee nga xam ne kii jëfi nit dong lay def te raw nit ñu bari sax ndax am na ñoo xam ne bu ñu demee ca dëkk ba loolu saa bu ñu ko soxlaa jëralu leen dugg fenn fañ toll rek la ñuy toll ak moom te ñëw ñi nee naa dañ leen tàggat ba suñ génnee duñ xalaata tuur ndox sax fu ma laa def la ca des ndax dañ leen koy tàggat ñiteel leen ba saa su nekk dañuy xool kañ àndal ba xam fu ñu junj jëmale ba mel ni sax dañuy dégg li muy wax suñ nee toog leen mu toog suñ nee jóg leen mu jóg suñ nee ko tëddal mu tëdd suñ ko nee jaaxal mu jaaxal te moo ne kenn togg ko jëf kenn topp ko dara waaye dañ koo tàggat kon boog ñu gën a jubli ci tàggat gi te wàññi ka ca des mooy wulli
wulli moom ab der doy na ca ndax lañ ko bëgg a jariñoo moo ko waral waaye dee su ko def luy dund nag lu dul koo bëgg mu sëfal la wala gëléem tudd naa ko léegi tudd naa nag ak ña mel ni ñoom am na yeneen yu ñuy tàggat te duñ sëf duñ sippi waaye lañ leen di dooyee mooy dañuy dajale nit ñi bés di leen def loo ñuy def di leen bàyyi loo ñuy bàyyi ñu daja fayu alal loolu mooy wulli waaye ki nga xam ne da nga bëgg mu mel ni nit moom ngay ànd ak moom foo jëm mu jëm fa da ngay fexe ba mu bëgg laa doon bu dee nit la bu dee leneen saa bu jëfee ñu xam ne ki jëfi nit dëgg la def yàlla noonu yàlla defal dëgg ak topp te jëfe loonu ba faw njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróom yooyu doy na sëkk dunduk nit yàlla bu nu yàlla wan luy tax ñu di ko ca teggi yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin